نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه شكرا يا رباه. asalaamaaleykum Oustaz na ngeen def waay. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz dañoo seetlu ne démb taw yu bari na de. waaw macha allah taw yi moom bari na lool alhamdulilah bari na lool waaye nag taw dafa bokk ci xéewali suñu borom yi ndax fu mu toll nii yàgg nañ toog di xaar taw pour ñu ji. alhamdulilah taw na ba daanaka nit ñi ji nañ lañ amoon lépp di xaar borom bi tabaaraka wa taala ak ay xéewalam mais daal taw moom ci xéewali suñu borom yi la bokk alhamdulilah. waaw Oustaz en parlant de xéewal mbiri xéewal maanaam yow yi nga xéewal nga jàpp ne ñoo gën si xéewal yi yor ay oto yor ay kër am diine yor njaboot gu bari yeeg am ay richesse am ay tool yooyu noonu. waaw xéewal yi suñu borom yi moom kenn mënu koo takk. wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha yàlla nee na bu ngeen toogoon di lim ay xéewalam ci yéen du ngeen ko matal ndax bari waaye nag xéewal gi gën maanaam bi gën a rëy te yàlla di ko defal jaam bi mooy xéewalu diine lislaam maanaam xéewalu topp yàlla mooy xéewal gi gën a rëy yàlla di ko defal jaam bi xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom di wax ak moom ni ko inna fataxnaa laka fatxam mubina nee na ko ñun yàlla sa borom noo la defal ak ubbee gu rëy gu yaatu yow Muhammad ubbee gu ngand muy keroog ca sulxul xudaybiya ubbee googu nag mooy li nga ñàkkoon lépp te yaa ngi koy récupérer yaa ngi koy jëlaat suñu borom la ko defal mu teg ca mu ni ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima mu ni ko yàlla sa borom jéggal na la mboolem say njuumte ak bàkkaar yi nga defoon lu jiitu bis bi waaye dana la jéggal mboolem loo nar a juumaat gannaaw bisub tey bii lépp yàlla dana la ko jéggal ba noppi nag suñu borom matale ay xéewalam ba mat sëkk ci yow maanaam xéewalu suñu borom da ko matale sëkk ci yow maanaam yonent bi tey li ko yàlla wax foofu mooy yaa ëpp xéewal ci àdduna ba noppi teg la ci siraatal mustaqim nga jub xocc doo dëng léegi nag nañ xool yonent bi nag ak dundam ak ay xéewalam ci àdduna nañ xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam yére yu woyof la daan sol musta sol yére boo xam ni cher na yére bu woyof dàll yu woyof yonent bi alayhi salaatu wasalaam këram amoon na juróom-ñeenti néeg maanaam néeg soxna yi motoon na juróom-ñeenti néeg benn bis yonent bi dugg ci néeg kenn ci soxna yi ni ko ndax foofu am na fi luñ mën a lekk xanaa luñ ndekkee lay wax ndax am naa fi lu mu mën a lekk kii kooku ne ko déedéet fii da dara nekku fi mu jàll ci beneen néeg kooku ne ko fii da dara nekkut fi mu jàll ci beneen néeg ba juróom-ñeenti néeg yëpp mat sëkk amul dara lum lekk ci néeg yi mu ni leen idan inni saimun kon de mën a woor naa maanaam xëy na war a ndekk dugg ci juróom-ñeenti néeg yëpp kenn amul lu mu ko mën a jox lu mu ndekkee mu ne kon woor naa loolu nag entre parenthèse ci nga mën a déggee ni kon kii woor koorug naafil la mën naa xëy woor te du ko fanaanoo du fanaanoo yéene gi bokkut ak koorug farata kon kii woor naafil la mën ngaa xëy rek ni woor naa kon yonent bi mu laajtee juróom-ñeenti néeg yi kenn amul lu mu ko jox mu ne kon woor naa ci beneen xadis yonent bi yaa Aysa ni ko ñun de andi woon nañ fi ak lekk ñu dencoon ko pour yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ana lekk gi ñu jox ko mu tàmbali lekk mu ni man sax de damaa wooroon maanaam damaa xëyoon woor ndax ñàkkoon lu ma lekk gi yee tax kon ma dog loolu da nga ci déggee ni yonent bi waxoon na ci xadis nee na ki woor ak naafil la yaa moom sa bopp bu la neexee matale bu la neexee dog yaa moom sa bopp kon ñaari jàngat ak na ci biir waaye li mu ci bëgg a wax rek mooy yonent bi daan na toll ci situation boo xam ne du am lu mu lekk ba mu ni kon woor naa loolu mooy bi ci njëkk Abdullah ibnu Zubayr doom la woon ci yaa Aïcha maanaam doomu Asma la te Asma mooy magi yaa Aïcha
benn bis mu ñëw ne ko yaay waaw tey lu ngeen di añee mu ne ko ñun day ñaari ñuuli la ñu añee tàndarma ak ndox maanaam kër yonent bi alayhi salaatu salaam kër yonent bi maanaam daawuñu am lu lekk daan toog weer mbaa ñaari weer kër gi duñ am lu taal dañuy fande duñ añ duñ mën a reer lijjanti rek moom yonent bi te yàlla ne na ko yaa ëpp xéewal ci àdduna bi yonent bi bàyyil xel de mooy ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi mooy ki gën a mën a topp yàlla ki gën a baax mboolem yonent yi ku ci yàlla di waxal ci alxuraan da lay tudd yaa Ibrahim yaa Muusa inni safaytuka yaa Isa inni mutawaffika yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik yaa Daawudu maanaam ku yàlla di woo ci yonent yi danaan la yaa nangam waaye mësta wax yaa Muhammad ci alxuraan ba alxuraan daj ndax lan cër bi ak màggaay bi yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuhar rasuulu rek lay woo yonent bi kon mësta aw ci turu yonent bi ne ko yaa Muhammad waaye dana ko yow yonentab yàlla bi waaye yeneen yonent yi mu ne ko yow diw yow diw yow diw loolu loo ci dégg mooy yonent bi ku màggoon la ba yàlla màggal ko taggu ko ci alxuraan ci jikko ju rafet ànd ak loolu yëpp nag daawul am lu mu añee léegoo lekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta am fauteuil daawul tëdd ci matelas ci basang la daan tëdd ba léegoo léeg bu jógee sax saxaaba yi dañ naan ko basang gi de mi ngi marqué sa yaramam mu tedd ba basang gi da ciy marqué kon kooku amul woon dara ci àdduna booy xool amul woon xéewalu àdduna kon lan moo nekkoon xéewalam mooy yoonu islaam ak topp yàlla gi ko yàlla xéewale kon mooy xéewal gi gën a rëy loolu mooy bi ci njëkk ba ca des mooy saxaaba yi ci boppam xéewal gi gënoon rëy yàlla jox leen ko mooy lislaam yàlla suñu borom nee na leen yonent bi de mi ngi ci seen biir lu mu leen andil nag jël leen bu leen ci waranteeg moom bu leen sax andi ay xalaat di ko jox ndax lu bari ci seeni xalaat bu leen ci toppoon di ngeen sonn lu bari bu leen ci toppoon da ngeen sonn law yuti'ukum fi kathirin min al amri la anittum waaye nag yàlla mu ne walakin allah habbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan ulaika hum rashidun mu ni nag waaye yàlla moo def seen xol yi ngeen bëgg yàlla bëgg gëm yàlla bañ mooy yàlla bañ wuuteeg yàlla yéene ñu jub ñi waaye loolu fu ngeen ko amee fadlan min allahi wa ni'matan muy ngëneel gu yàlla ngëneele ci yéen ak ay xéewalam gum matale ci yéen kon lislaam mooy xéewal gi gën a rëy bi yàlla di jox jaam bi yàlla nañu ci jox ba mu bari keroog bi yàlla di wax ni islaam mat na xéewal la ko tuddee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati yi tey laa matal diina ji sëkk sama xéewal ci yéen mat na sëkk kon yàlla xéewal islaam la ko jàppee ak topp yàlla biir bàmmeel lenn rek la fa mën a dimbale mooy topp yàlla ad diin yowmal qiyaam keroog taxawaay ba diina képp a fa mën a taxaw doomu aadama bi te diina képpay tax nit mucc ci sawara dem àjjana te objectif bi gën a rëy ci jaamub yàlla bi mooy dugg àjjana maanaam nit bu amoon àdduna ak li ci biir ñu ne ko jëlal sa alal jépp joxe nga dugg àjjana maanaam yàlla wax ko dana jël lépp joxe ko ngir dugg àjjana te lislaam mooy tax nit ki dugg àjjana kon mooy objectif bu jaam bi gën a rëy ci àdduna kon xéewal gi gën a rëy bu ñu koy wax mooy lislaam tekkiwul nag ne gannaaw ba nga bay ay islaam tëddal nelaw waaye nag demal da ngay liggéey wut nag ci àdduna loo mën a xam da nga mën a suturaal sa njaboot suturaal sa bopp gën a mën a liggéeyal sa borom tabaaraka wa taala ndax alal ji ñu yàlla dina defal oto yeeg xaalis beeg ya ca des mën nañ cee liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala ndax nit mën naa am oto boo xam ne mën na ca dawal ay barab dem di woote ji suñu borom tabaaraka wa taala dem di ci yeneen dëkk yoo xam ne mën na caa dimbale ay jaamu yàlla loolu nag ko may mooy xéewalu oto bi ko yàlla may alal ji nit ki mën naa dem ci ay dëkk dimbali leen fii sabilillah ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye nag bi gën a rëy laa wax mooy lislaam donte nag yi ci def yëpp xéewal la kon yàlla na nu yàlla defal xéewaluk lislaam yàlla na nu yàlla defal xéewaluk topp yàlla taw bi ni mu baree nga xam ni soxla woon nañ ko lool ba mu agsi ci ñun yàlla na ko yàlla bari lee ci suñu biir xol ak topp yàlla te tënkuñu ci topp yàlla yàlla buñ tënk ko mukk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي
القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه.